déet yow ko sang Ndiaye yaa ko gën am na ko du sang Ndiaye am na ko saaga sang Ndiaye sang Ndiaye foofu toll foofu tamit saaga sang Ndiaye te yàlla bala ko fi du sang Ndiaye ku sang ala ko de déedéet sang Ndiaye man ma sang dara du la dara du la jur te yàlla nga sang rek dara jutul la ngay da nga ala ko parce que pourtant booy sang mooy na ko réer li mu indi da nga ala ko gaa waaye alkaani gi yaakaar loolu daal da nga nekk nit comme ñun waaye pour loolu que yëf yi ala ko waaw pour loolu yëf yi ala ko yàlla du alagee noonu yàlla li muy alagee neneen la xale bi banta passé nga réer yàlla bàyyi parce que bàyyi nges ñu sax benn ay sama la joxe tam benn monsieur Poye am na boo su ñëw ci moom ne ko yéen da ngeen wax ne ku jot rek xanaa boo ko bàyyi da nga ala ko bàyyi na ko waaw mu ne ko man jëloon naa man ci yàlla laa woon moom ñu bëtt yàlla waaye banaan te tey laa gën a am alal te laa gën a fay ko fay ngër ala ko nag tey la gën a ala ko donte moom defe na ne nag tey la gën a baaxale fekk tey la gën a alal parce que li muy wax ne boo moom loolu yëpp loolu ñaari ma fi moo mën a am benn loolu dem ba ko moo mu dem ba fi loolu kon baaw loo xam ne da ngay dem bal moo mu dem bal boobu xam nga baaw bu ne am jubbale tax mu wax loolu al dina dem bal fa mbaa moom mu dee ba ko fi amee lu kon amul ci day kon mbaax mooy nga nekk yàlla day amee daal c'est ça le problème moo tax xam-xam yàlla neexul leeral tellement nit ñi dañoo dofee ba nga xam ne da nga gis sax ku nekk fii ci xadar koy leeralal di ko ba dégg bëccëg di ko leeral xam-xam mais su gënee fii day mel ni golo bu gënee fii rek boo ko wëri fii golo sax ko gën te mu ngi fekk àll bi kat sax suuf parce que xol bi teewul ci xadar bi imaanam teewul ci xadar bi encore bu wàcc moom pour mu sax daa am xel rek dafa mën a dafa ñëw rek mën a wax ah yow la ñëw yow la ñëw mën a waxee am na kon moom loo mel ne xelam de sa njaay bii daal xam naa dafa ñëw rek am na ku mën a wax loolu kii gaañu noonu mu ko ca la fa boobu bu ñu naan fii dana toog day doo mën na xam naa ne lu ci mën a xam sa njaay li ko war a yombal ci yow xam naa ne waaw yombal ci yow nag yombal ci man doo ñu jóg ñu la de voilà kon ñu ngi sant yàlla te wala hibil basir bi hibil basir wa nasir la sopp yàlla bii nga mooy biggalaa koon bi te mooy xuppaa koon bi kan la mu ne nga ne ko koppaa mu ne al Mustafa mun kuñ tànn kuñ tànn fi nga ko tànnee tànn foog moom fi nekk ñu ngi tànn kuñ tànn kay foog mu am lu fi nekk ñu ngay tànn parce que tànn bu amee rek am na yeneen yu fi nekkoon ñu tànn ci ñu lay bàyyi tànn bi lan la bàyyi ne tànn bi mooy kan la dañ ko tànn ci asal min Mustafa wasafa wasafaw li qurba wala xaalis dafa tànn na kan leen tànn al Mustafa kuñ tànn min Mustafa bi ngay jël kuñ tànn wasafa sell na sel Mustafa muñ tànn mii wasafaw sellee na moom ñen ka ma sell ñi tànn ñii ki ñi tànn ñi tànn ñi doy ñi sell leen ci indi bi ñii ñu wax ñëpp jur gi lañ sell ñoom moo tax lëwal laxsar ma xaqay yooyu yëpp ñun lañ tànn génne ku mu nekk na asul kon ñi sell nañ waaye ki leen sellal mooy ki gën ñi dégg nga bi de voilà loolu lu lay waar la encore moo tax maa defa soo ko waxee nit ñi duñ ko attan parce que xamata duñ ko attan même ñi fi ne nii toog nii naa amoo nii di gëm-gëm lu nii attanuñ ko parce que tout si iman yaa ngi vide ji biti parce que un Sangue Ndiaye ñu bëgg bu Ndiaye jàngul pare moom gars yi koy gën a tuuti bu wax yàq baat yi ba pare bëgg a wax ne moom yoon teel moom salaam seetaan bàyyi moom moo ci génn est-ce que loolu mën naa ne ah loolu moo doon gars yi dem tamit lii moo doon gars yi dem tamit gars yi dem tamit lii moo doon bi ah amul problème yéen di ko xam ne mu ngi nekk yéen di lekk naan di dem jëm marché di dem marché kii man yàlla ba yàlla bi waxul dëgg loolu moo ma dem yéen bi waaw ah rawatina yéen sax bi àppan wàcce na nekkoon léegi mën si li si yóbbu laa xam ne asana ana kan ci yéen mooy lebal yàlla bor yéefi nag am nag tànc ko ah tax yàlla moom man toroxal ak jaamam xoolal daf koy dimbali koy toroxal damay da koy toroxal yéen tam sax ne yàlla kenn la yéen yàlla yi ngi gaa am ñi tiim yàlla mu léegi njama ne ko dëgg yàlla ya bokkoon mu leen jëriñ dara kii yàlla bi jëriñ kenn la kon loo at wax ba sonn ku bugg loo mën a ko jox toogum yàgg yàlla wàcc ayam mel ni koo toroxal ne ko waxal gaa yi ne leen kuy lebal yàlla moo tax yéen sax moom taxee na am nag man si li jox laa xaral asana kenn ma lebal yàlla boo yàlla fay la yéen fi am na atu ci moom da ko cam sa amul dara fay leen da nga yaay yase sa bi moo riche moo mooy xam ni moo amul lépp tey yàlla di lépp
yàlla mu ngi toroxal fekk yow itam baati la employé ci biir ñu ko ak ñu ko man bala ma dee ñëwaan kenn waxtaan kenn wetu mbir mu wér mbir yàlla ci am yi. ah kay loolu fo lépp rek mbooti yàlla mooy lan mën fi yóbbu la xar xasan lan la loolu wér mbóot la waaye mbóot xamoo ko bu dee xam nañ mbóot mi kan ma lebal yàlla bor yàlla lu manqué ak loo koy defal question la yàlla lu manqué moom koy lebal te moo ne ku ma lebal bor ma fay ko rafet te yàlla li may leb moo ko moom waaye yow bëgg dimbali ma te may leb yàlla ñàkkul alal wala xam nii yàlla ñàkkul ay jàmm parce que moom jàmm bi yàlla ñàkkul ay ñàkkul sax moom lépp yàlla moom lu mu war a leb lan la xalaatal ci li nga ne yàlla war a laaj moo ko nga ne yàlla war a may yàlla li mu lépp mooy sa am ngi leb nga lebal ko yow sa am ngi yow lebal ko rek kon asanal mooy fannaaw ba daxal mara baa fi ne su ma ko defee rek fay daa il faut nag nga wàcc ci ma xaqaay sa bi asmaa yi masaayir yi xadaraat yi axawaat yi asalaat yi abadaat yi lépp ma wàcc ci yow du ko fuur rek li yàlla lii la yàlla wax le bii yàlla beneen bi ci zahir xalaat nit yàlla day xalaat lu bëri di teewlu pour mën a gëm yàlla riba dafa xaram te boo commerçant jëndee fukki dërëm jaayee 1000 francs mu dagal fukki dërëm nga jaayee 1000 francs mu dagal te boo leblee 1 million ñu fay 1 million salaam mu xaram loolu baax soo jëndee soo leblee 1 million ñu fay la 1 million 100 dafay xaram nga jëndee 1 million jaayee 2 millions mu dagal lu tax question baa ngi ne ba tey bii moom saa yàlla muy nii soo jëndee 1 million ko jëndee non dama ko leb dama leb 1 million fay la 1 million 100 xaram ma jëndee 1 million jaayee 2 millions mu dagal benn question baa ngi nii benn question mooy soo jëndee 1 million non su ma lebee 1 million fay 2 millions ba tey xaalis day wàññeeku kenn mën naa ne wala wàññeeku de man ma lebee 1 million 2 millions mu wàññeeku yàlla moom di wàññeeku de riba di wàññi alal ma am fukki dërëm génnee ci dërëm sa jox ko ñàkk yi mbaa ma génn ci asaka yàlla moo ne day yokk man maa fukki dërëm moom manqué dërëm wàññeeku na wàññeeku na ni yàlla moo ne bii moo yokk yàlla moo ne bii la yokk ma amoon 1 million lebal la ko nga fay ma 2 millions day ma yàlla ma bii la wàññi encore xam nga yii xam-xam mënoo xam nga laaj ma ne li tax yàlla waxee nii waaw daa ko la neexee voilà ma ne bi nga lebee 1 million ñu fay la 2 millions loolu moo tudd riba riba nag mooy lan mooy yow da ngaa am yàlla am te yow xam nga sa am bi am yàlla yow xam nga ne yow yàlla yow da ngaa ragal yàlla waaye xam nga yow yàlla moom moom waaye na nga bañ am sa am bi léegi nag jël na am yàlla géneen li ko jëndee lu nekk nga am ko ci taxaw ci kër oto yu rafet kër yu rafet lépp di gën a wér yàlla rek loo ci am lu bëri da nga gën a wér yàlla xale jiw lu bëri wàññeeku la ci yow parce que booy dee da dem sa bopp kon bëri na waaye day wàññeeku parce que yow da lay wàññi parce que yaa ngi booy dee dem sa bopp parce que il est zërka parce que moom asin léegi nag asaka bi fukki tam la amoon jël doon jox yàlla ma ne bii moo yokk fukki naa amoon mooy amoon naa lu nekk man damaa ko moom yàgg sama am gi ci boppam ma jël ci coppate sama naf sa xalxii bi jox ko yàlla naf sa xalxii bi daa coppate man may ko yàlla dara amul naf sa bi dee yàlla def sox yàlla moom mu nag xale jooju manqué dafa may manqué dama ne sax moom manqué parce que jeex naa ci yàlla léegi man manqué daa léegi waaye yàlla ne di ma fay nag di ma fa ay alal di ma ci alal di ma yokk kon alal jël dafa mel ni manqué waaye yokku na fii la mel dafa amoon fee wàññeeku na fii riba moo tax wàññeeku fii joxe bi jox ngeen moo tax mu jël ko moo tax riba mënta passé nga am yàlla am riba pire riba mooy sa am nga ak ama yàlla gi day fuur rek sa am nga day fuur yow am nga kër amaat kër moo tax bañ ne diw moom diw daal moom am na benn nu mu tuddee quartier
cité Aliou Sow wala cité nangam yàlla na yàlla baal moom mu Aliou Sow la waaye dama wax damay lii rek cité diw bi ñu ne ma lii kii ni ko moom nga daw lu war na ñaari kilomètre ñu ne kenn ko moom yow mu dox bi ne nga koy ñee nga naan caa yow mu yàlla mooy lii yow doo santal bu la yàlla xañee santal yàlla bu yàlla xañee lii parce que amal na bu yàlla joxoon de mbugal la bu ne cité Aliou Sow cité bi Aliou Sow moo ko moom wala cité bi diw moom cité bi nga doon cité bi ñaari tuur mun a xam fu mu yem ot yaa nga ot kër nga ko doon yow mu am sa benn kër yàlla xëy na la kër gi yow yàlla may ki moom cité déglul baax bi yàlla may kii cité bi yow mu xëy na kër gi yow mi am yàlla xëy kër gi nga ñee cité bi yow muusoo instant saa yi rek laa jox saa yi rek la li du boobaa dama saa yi lay jox am na cité bu mag yow amoo benn kër amuloo fay lu waaye nga jël nañ ci kër kële cité lu mu rëy ci benn kër la mën a fanaan yow mi amul kër ci benn kër ngay fanaan borom cité ba ci benn néeg la mën a fanaan yow mi amul kër ci benn néeg ngay fanaan borom cité ba ci benn lal la mën a fanaan yow mi amul kër ci benn lal ngay fanaan ay duma léeg dara bu doon 1000 liit ci fa mu tëdd dama la mën a am yéen a fi tëdd nga yàlla bu yow nga yow jeex na waaw kon si démb lan la yow muusoo moo tax nit ñi muus nit dafa yeewu ci yàlla ba nga xam ne da ngay doylu gis nga boo doyloo yàlla gërëm la léegi nag seexal islam boo gisee mu doy waar li ko wax nii yëpp billahi lazi la ilaha amul kenn ku rempli ku lu bàyyi l'islam dafa ne ku njaaw ne lay dóor boo sangewoo da lay dóor boo sangu ñu la 80 yar boo sangewul boo amul jabar wala amul jëkkër da lay dóor boo fekkee am nga jabar ne ma boo sangewoo ba sànq ba jàll dana jam ba nga dee da nga dee la ware boo sangewutoon nag moom da lay dóor 80 bon boo leen sax encore dañ lay gisal boo leen sax dañ koy gisal waaw gis nga ba tey léegi nag àdduna bi tey Sénégal ànd ak këlif ba si gëtal Sénégal ku ñu ko gisal parce que ñëpp ngi jàll gis nga njaaloo man nga ko def feeñ yow yaa feeñ rek ñëpp nag diw ma jàll waaye bu yàlla génnoon ñu yàlla njaalukat yi ñëpp dañuy jàll ñëpp ay njaaloo waaye yow yàlla ko nëbb rek xam nga yàlla nëbb rek waaye yàlla ma feeñ kenn rek ko doon waaw xam nga yàlla bu feeñ njàll instant ko sama def ñu dal instant jamono instant man am ku ñëw ma ne man leen ko jiwoon instant yàlla def yàlla natt ko rek mu njaaloo bi mu njaaloo gaa yëpp taxaw na ma ne ba dafa njaaloo démb ma seen ni instant da ngay rey instant taxawal ko ne koy rey xam ne yëpp ñëw teew fekkee naka la koy instant di rey du ko taxal ba mu taxaw mu jël ak garde yi kenn ko jël fetal bu instant ne tiir rek ñëpp tiir ci moom instant ne ma ne man leen ba daaw dafa jaar nañ ko war a rey loolu islam loolu yàlla wax gaa yëpp na waaw daaw nañ sa rey ñu waaw daaw nañ sa rey mu naaw daaw nañ sa rey mu naaw instant ne waaw yàlla xamal na ma léegi nag ne yéen mbooloo ni bu fekkee kenn ci mosu fee njaaloo nañ ko rey bu fekkee njaal ngeen nag buñ ko kenn rey gaa yi teg mu taw réew mu ne yàlla xamal na ma ne képp ku ko mos a njaal jël xeer nga jëm ko jël xeer nga jëm ko mu dee léegi bu fekkee mos ngeen njaal bu kenn jëm wala xeer yi gaa yi téyoon kenn ko ci sa xeer moo tax ma yàlla day nëbb sutura am na koy feeñal sutura ñëpp wax ci waaw fekk te ñeeg yéen ngeen woon foofu ba yàlla moom la feeñal moo tax yàlla noonu tëddee moo tax kaw te léeg-léeg bàyyi ñes bi mu ñëwee ci àdduna bi xëy na bi bàyyi ñes indi ci àdduna bi xëy na rek du nga xam doyoon na rek topp bàyyi doyoon na rek bu ma sax xam-xam bàyyi bu yëre yi waaye xëy na bi rek doyoon na topp mooy ku naan sànga dina war a gisal ku jaaw dina war a may amul kenn ku doxal bii mission ku dul bàyyi mission bii bàyyi rek ko doxal ca waaye bàyyi itam maanaam la ko doxalee xamul tax yow na saxal ko mooy la sa am gi lan la njaaloo ngeen ci njaalo kan la yow nga bëgg am yàlla am
yokkul ndax jàll am na boo ma tax nga bëgg am na jabar di am ay doom fat yow yaa ngi jàll di am ay kër di am ay oto di am ay jabar di am ay doom yaa ngi jàll di am di ñaar rek di nag sax nga dama ko jàll bàyyi xam na ngaa jàll bàyyi naa moo tax bàyyi ku ñëw ci moom xam ne jàll kan bàyyi moo dégg dine ànd ak pourcent sax bu ñëw ci moom mu ne ko ñëw moo xam yàlla kan la daf lay gësal mooy dama jox lay lay loo sa batil di la gësal yàlla moo yàlla yàlla moo njëkk yàlla moo mujj yàlla moo feeñ yàlla mi ñu lay gësal rek di la gësal ba nga dee ba dee may fannaaw ba fannaaw dee day gësal la réel yëpp ci yàlla léegi réalité ba xam ba nga pare mu dekk la rek léegi du ko àjjana léegi kon naan sàngara doon mel naan sàngara mënta passé li xaraam yëpp yaa ngi koy naan li xaraam ak li ko saraay bi bu ak li ko saraay bi la lay wax te nit bu xamul yàlla lépp lu mu lekk xaraam na ci moom dëgg muy lu dagal di lu baax li may wax nit bu xamul yàlla la ma naan xaraam na li nga lekk xaraam tout le monde yaa ngi ko xaraam moo tax indi musul ko na ah na ci sut lu sobee nga dèjà yow li ngay lekk yëpp dafa xaram ci yow li nga naan yëpp dafa xaram ci yow. du pour yow de. du pour yow. ndax la ngay leneen fa dafa xaram ci yow leneen fa dafa xaram ci yow bis nga ñëw gis nga bis ñëw bi nga dégg benn bi firi ak kala sa bay traqué di moom la ñu tal ma mat que moom mën a fen benn borom xam-xam maa ko dégg ku koy fu mu Sénégal mu ne kala sa bay traqué ba yàlla wax ba yéen di sukuraat mu ni yàlla na kala sa bay traqué yaa waxee la mar daax yoon sam nan wooy sama bopp man maa doon faj bopp yi métti yi man maa doon faj saafara nit ñi man maa doon yoon ci nit ñi tey naa maa ngi dee mun du ma kenn dara waxee la mar raax parce que anul fi daax ma ne ay yaa mën a gàtt day saay-saay way bii borom xam na ay bi ku yàlla wax safara nga jëm ay bi ku yàlla wax safara nga jëm ay bi waa safara ko yàlla di wax diwlu ma xam lu yàlla ko waa safara diwlu ay bu baax kala sa bël xetraaq yi waxee la man waaqa wasana andohol sila wala saako bi ina la bak yëmasul français la ko wala yundu daaw sarare daaw julli wala ngeen kastama kon yu dara fen daf fen di tudd yàlla loolu waxaj soo sa ina bi yettamat aw la ka faaw la ay bi ku yàlla safara ni yëpp moo tax nit ñi dañuy surtout alxuraan dafa am ay yoo xam ne yéefare ko moom am ay ko julli ko moom am na rey boo xam ne kuñ ko rey safara nga jëm man maa ko wax képp koo gis muy dee nga xam nit kuy dee nu mel nga laal tànk càmmoñ bi mu seddu guy nga laal fi mu tàng jël nga laal tànk ñu daje ba gisoo yëwoo dara comme safara ba baram nga jëm safara parce que ruu bu départ ci càmmoñ rek baram safara jëm asman tege ndeyjoor lay njëkk rocc xam nga ruu dañ ko dënd ruu xam nga dënd xam ngeen dënd man koo laa dënd mooy boo reyee tabaski der bi nga dënd ko xëcc ko nii ba mu kii nga daj ko ngir ba pare jullee ko ruu na nga def ci yaram ruu di ko dënd gis nga bëy yii ah ay pont yu ndaje ruu la gis nga wii yi ruu lañ daj yeew gis nga ngay tànk yii ruug lañ daj yeew léegi nag ruug soo dee gën nag baaraam bu dee génnee borom dugg safara baa bii ma jël génn càmmoñ soo fa topp yi ba yi jege na mu ñu génn après mu doo jël bi foo fekk ko safara jël ma tax kuy jàpp ñëwoon njëkkaras bi njàpp sax dafa am yoon njàpp sax laa wax njàpp sareet bi njàpp amoo droit ñëw rek raxas bi njàpp dafa am yoon saa yu baax bii njàpp bii sunna bala ma dañu wax sunna yow njàpp sama rox farta jàpp sunna njàpp farta jàpp xam mooy lan mooy booy jàpp baaram bii nga jëkkati bii nga jëkka raxas baaram bii la wax njàpp raxas bii loolu yéeg soo ñëwee ba càmmoñ bi nag bii ngay jël moom càmmoñ bii ngay jël raxas moom doo jël tey man maa la wax njàpp saa yi bi la wax de. toujours ndeyjoor bi nga jël. njàpp saa yi bi la wax de. lii nag yàlla waxaat ci alquran ne képp ku sa jabar bi nga sa jabar amoo doon tubaab ko jabar doon gis ko muy jàll. su jabar yow kenn mën na ko seede. amul ku yàlla bind nga mën a seede si ba yow kenn. ba nee na nga xaaru fas ko wax gis mu njaaloo xam nga naa waaye yàlla mën na ko seede.
foog moom ñeenti seede moo tax yow jabar ma nga seede na sama njaboot na waaye ma nga seede xam na nga seede foo itam nga ni ñeenti seede ñeenti seede xam nga amoo ñeenti seede xam nga amoo ko waaye yow kenn nag man ñeenti seede waaye noo koy matee da ngay def kaani nii toog nga ne nii billaahi wallaahi wataalaahi xam nga da nga ne billaahi wallaahi wataalaahi maa ngi sama jabar njaalo comme ñeenti gi yii ñeenti gi yi nga fi ñu kii ñeenti njii mooy ñeenti seede yow mën na ko seede foog lii seede ko foog nga ne kaamil bi gën ñeenti ngëñ ñeenti ngëñ yooyu mooy ñeenti seede yi ko doon seede noonu mooy ñeenti ngëñ yi ngay fii nga doon maa ngi sama jabar njaalo kon ñeenti seede ñëw na pare fekkee seede wu fekkee sama jabar gisuma ko jàll yàlla na ma arxoon bëm nga tege sa loxo jabar ji teg loxoom ne billaahi wallaahi wa taala sama jëkkër day fan man njaalo ko moom fekkee njaalo naa yàlla ma arxoon bëm nga tege sa loxo yëtee tey ñu tas sëy bi dootu ndagal yi ñaar dootu ndagalante day tamit nay sëy bi yi ñaar am na ci arxoon rëbb te am na ko fen ka fen nag lay rëbb loolu nag ci xàq aussi day ñëwaat tey da ngay dégg majso bi tey pi yàlla bi ñëpp tey ñu ne naasoon pi xalku la naas duñ ko rëbb mooy lantu la àll yàlla ko rëbb pay naas pay juróom bi yàlla ko rëbb xaare bi ñoom tam loolu la ñuy wax déedéet dafa am ñaar naasul moo am dafa am na sa xalqiya naas sa xaqiya dafa am fanoo fujuraha wa taqwa fujur boobu lay rëbb taxaw kenn du ko rëbb te yëpp naasul la naasu bii bu yàlla bi la naasu bii bu iblis bi la léegi nag naasu itam ki fel la bu fekkee ñaar naasu moytu bu fekkee itamit léegi nag da ngay njaalo moo tax bi day bàyyi des mu dégg diine xoolal ba tey bàyyi dafa xool ñëpp nekk ay jabar bàyyi da mooy góor ci àddina bàyyi des rek mooy góor ñëpp ay jabaram lay nga ñëw moo xam ne comme jabaram nga léegi nag ñi ko nangul ñi nangul bàyyi ñooy jabar yi nga xam ne dañoo sañu ñu nangul bàyyi ñoom jabar nga bàyyi ñoom sangoo ñoom kenn du leen parce que ñoom sangoo dañoo pare ñu ngi di bàyyi ñëpp jabar bàyyi la waaye ñoom ñu lay njaal moo tax ku ñëw moo tax boo xoolee bàyyi ba muy dooree pays bi dafa njëkkee tey borom xam-xam moo ko bàyyi des ba muy door pays yàlla bi di xam yàlla dafa am comme njëkk am fatu te kenn dóoru ko moom kenn kese nag may bàyyi mbay des bàyyi mbay des rek la ko bàyyi gam ba mu yàgg ma ne ko ana ko bëgg ko xëy ci yàlla fu ma gisee si sëf jàll dama yóbbu loolu moom fatu te kenn tërbiyu ko kooku jawar bu sañu la ñeneen ñi nag ku ñëw ci moom ne dama yëg ci yàlla bàyyi la ko démb Cheikh waaye te maa fi ne ma damay tërbiyu ma damay dóor ba pare moom foofu ma dóor leen kay ba ngeen dem mu yàlla bi dafa doy waar ma tax xattee chariatu foog xam nga ci ak lan la léegi nag ana ban jigéen moo sàggan di njaalo góor déparé fële ñu fekk muy njaalo nii kuur gi di duggee ci biir gënd gi nga ko gis loolu sax wale te yow keneen ñëwaat jógee feneen te yëgoo leen keneen ba ñeenti nit mat ñu gis ko mu yàlla xanaa bi jigéen dafa demoo xanaa gi daa màndi kay njaalo màndi na te dox la it màndi sax foog nga am loolu si agus xanaa da ngaa boole màndi dof rek ñu ne ñëpp bon léegi nag bu li amee nga jëloo kan nañ jëloo te ñii bu amee ñu leen atte ñu atte na si pour roy ko ñeen seeni woon lii bu kenn dawee ñoom lañu rey fa wala ñoom kenn moo daw ñu ñoom ci ñoom kenn mu daw dem samedi kenn mu daw dem rek ñu bàyyi daw si yéen ñu ren la yéen tamit kon foog ñëpp dëggal na maa bi muy ñaaw tey mu nekk dëgg léegi kenn moo ko man ne ma ko man ba tey bàyyi nis moo ko man bàyyi la moo ko man ba tey bàyyi rek la ko yàlla manal ci maam bàyyi mooy xool nit ki koo gis rek mu nekk jawaram mu nekk njaalokat bàyyi oo bàyyi teew na ko bàyyi xool jabar nag yaa ngi njaalo de wala ñeenti ñëw am bu jógee asam mu ne benn élément bu jógee asam bu nekkee asam am na ko bu jógee ñëw ci nit ki jaam bi ne ko yaa ngi njaalo de fu jóor bi nekkee ci noonu kàccoo sa am gi njaalo la de am benn góor bu duggee nëbbu wutu muy doon ñëw fekk wooyu tamit ndas naa ngi dund nii rek ñu ko sëñ bi yaa ngi njaalo de am ko génne wilaayatu ñu ne ci bakkan ne yaa ngi njaalo de am génne xilaafu moo tax bàyyi bëta dana hóol óolu waaw ñetti koy lay woo ñetti koy yooyu séeréer la moo di bàyyi ko xoo ci ñoom bàyyi ko ñeenti góor yi la bàyyi di oo xaqay lay bàyyi di oo ba xaqay nangul rek xaqay pàttal rek
ci lay loo sama da ngay sëga ba ñu xëcc rek après nga dee yël nga dee jàpp bu la bàyyi defee ministre nag nga dekk waat ba ministre nag da ngay dem ba faw moom ba ministre nag dekk waat amul moo tax ma ci diine ji amul ku am diine ci xaddul kur Cheikh Rahim soo ko waxee rek ñu Sangue Ndiaye moom dafa dof wala dafa ba ma dof dafa di yàlla jàng barke bàyyi ñes li si laa ilaha illa hu diine bàyyi dama ko dig loolu sama nga ne ca kaw maa ko wax junni yoon ay dafay aalak dafa tàngat ñu waxee dafa métti ba yow yaa xam tàmbetal yow nekkal toog nekkal góor jigéen wa daw gëmal gën naa suma sëy dama xam naa suma sëy moom ci àdduna bi man xam naa ko dama tiit man du ma doxa ci bay ba tiit parce que amul lu mu ci ragal xam naa bàyyi moo dëgg yow yaa xamul li nga xam ne xamoo ko man xam naa li nga baax c'est ça kon ñu santaan bu baax dama ko wax rek naan diine jii mu ci loxol Cheikh Baye nekk taale baa nag nekk góor jigéen am na am taale baay boo xam ne góor jigéen la homosexuel ak lesbienne yëpp am na fi loolu daay ko bind së la bar lesbienne mooy lan yaa ngi ñu sëy yow am na ànd bay te traduñ tey yoo xam ne am na ànd bay te traduñ am dëgg yàlla waaw kooku bu ne bëgg na nga sëy am daal bi te yi ñaar kenn traduñ yaa ngi ñu sëy dëgg ci dëgg la de am na ko woon mu ci bàyyi waaye dafa def moyso dafa def fandaw nga def fandaw waaw nga nekk moyso après nga bëgg nga sëy lii mooy homosexuel homosexuel la ko ñu ne bàyyi kon kan moo baax te lii bàyyi leeral la ko ci faydu bi bàyyi na faydu bi sax uma sax xam nga tey am na ko soo waxoon defee tey gars yi dañ la gën a mere moo tax man naa nga dem ci ay tàmbale ko soo waxoon tey li ma gars yi bañ ni gën maa bañ te maa ngi ko téye bëri woon ñi mu ko sax ba léegi waaw waxin la man maa ngay lokk su waxoon tey ñu gën maa bañ parce que tey ci biir bàyyi am na amoo sa am na sa waaye ci biir bàyyi am na ko woon mu ngi ci bàyyi ba pare te moom xam nga li ñu tuddee xuuxal ak yoom ak jigéen gu am ak góor gu am ñaari sëy am nga mbëtt ñaari kii la mbëtt ñaari suusal la am na ko fi nekk am loolu ci biir bàyyi faydu bi ci biir bàyyi encore am na xam nga ci charatu def na la boo julee jamaj ça dépend da nga sujjóot lan xam nga sama wala léegi boo jamajee pare nag ëppal nag xam nga sama encore ñaar nga pare fii da ngaa jamaj ëppal julli gi d'accord fii da ngaa wàññi rek fii da nga ëppal kese soo wàññee kese yaa ngi def xam na salaam soo yokkee julli gi yaa ngi def bon salaam boo yokkee wàññi looy def xam na salaam ba tey am na lii du li wax yow gaa bàyyi li xàq lii daal la soo leen li amul càkk man wala ko su di bàyyi ma ne ko wax askan wi mooy lu mu am ënd bu dindi bi am koo xam ne moom ci biir bàyyi moom ku yokk mu xam ko koñ mu xam ko am na ko nekk bàyyi mu taxaw di xool gaa yi rek julli gi ma boo yokkee xam na boo wàññi tegay jamañ ngeen jamañ mooy lan bàyyi ne fal aarifu bàyyi mooy teg pays bi indi ku xam yaa ci man bàyyi man faraisaat yi ñu def benn rakk baa ngi ba fi sëfiti amul ñëpp rakk bu fi ismi ñeent rakk mat na bul yokk beneen xam nga lu des léegi sëlmal moo rek da ngay taaye sëlmal taaye nag la atiyaatu zakiyaatu atiyibaatu nga doon wax asalaamu dellu baax bàyyi soo paree wax asalaam bu bi xaqaayaqi tawal xaqaay saas mooy lan tiyaatullaay zakiyaatullaay te salaatullaay waaw asalaamaaleykum mooy war a waxaay na bàyyi ko bind taxaw bu jëma ko par benn la waxal te xam ne sunna mu ci maamaar bàyyi atiyaatullaay bi zakiyaatullaay ñett la fii ma bay bàyyi ma wax bu jël bi xaqaayqa salaasa war a ay na mooy asalaamaaleykum man asalaamaaleykum ay yoon asalaamaaleykum kat den ma xaatal
lii bàyyi wax soo paree fii ne asma ay lii bi ismi yàlla gën a julli ko waaw yàlla gën a julli ko léegi nag am na ku nekk bàyyi fii tey ci xaaral bi tey fànnaaw motut benn xatam laam te bàyyi ne nag boo xatta tabata kalamal man fekk na bu yàlla yëpp ñu ci xatam bu njëkk am daal bay yu bari benn xatam lañu am dara amul yàlla rek ci ndoxam waaw ñu may ñoo yokku ne waaye nañ julli gi de gis nañ ay rab yu bëri léegi ñoom dañu war ñoom fu ñuy xëttal salaam ak bële salaam te ñoom waaye nañ julli gi waaye nañ julli gi ñoom fi fen lañu su ne xala sa ak bële salaam benn affaire gi ne lebal naa ne ko boo lebal naa ne ko soo paree fii am na ko xam ne moom matal na julli gi yëpp am na ko xam ne safa xoole kii yëg wàññi xam nga ko ma yëg wàññi kii dina fanaaw la pare numéro téléphone yi booy moo topp numéro téléphone yi moom yokk na moom wàññi na fii yokk na julli parce que moom wàññi na julli ba pare fanaaw moo ba pare te moo ootee ma may téléphone bàyyi mbooloo topp ko waaw ñoo nangam bàyyi sax tam bàyyi kii ay nangam bàyyi bëgg nañu gëm na yow yaa kii man téléphone bàyyi sanam diw bi tëdd na ko kon yokk na julli gi wàññi na julli léegi fooy suñu de am na koo xam ne moom itamit mu julli gi mag na moom wàññiwul julli gi waaye dafa gën a julli gi mooy dafa na waaye téléphone bàyyi man ci biir laa ko muy mu woote leen ma xam fi yàlla depuis yàlla bi ku ci xoote maqaama bu fekkee maqaama nga oote billahi lasi laa ilaha illa huwa zaman tey yaa takk sa yaay takk na sa yaay laaj mul takk sa yaay takk sa yaay dafa xaram ci faax yéen sax moo ko wax yéen sax ba mu taxee marqué ci oote dama ne jamono yonent yi ay la ne seen ndey lañ ah waaw loolu la parce que du matum kon ay jëw yonent seen ndey léegi jëw yonent yi nekk seen ndey lan la bu dee saahir mooy ñoom ndey ay sa mooy ñoom waaw ñooñu saahir la maa ngi ne kenn doon takk parce que jamono yonent lañ waaw xanaa bàyyi bi yonent xanaa si échelon bi yonent pour que ñu takk seen jabar ñoom bàyyi tax jabar jox taalibe bàyyi tax jabar taxaw keneen waaw te bàyyi na wala lim laa waaye nii yow maa ngi nii moo wax Allahu akbar tontu bi tontu yaa ngi nii man li may tontu la comme ne tontu comme sol yo tontu bon léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa beneen ay maa ngi def ci beneen mission point bi parce que dafa bëri dama bëri yu bëri insaan wax na ne ñun yonent yi kenn duñu doon daa ñëw su kenn duñu doon bi ci àlla ñu li bay fii rek sarax la waaye kenn ko doon waa daxul nga waaw bi mu waxee loolu na pat ba mu yàgg yonent say sam ëndaat benn wax ne al ulama warasatul borom xam-xam da leen di ba ñoo ñoo di yonent yi yonent doon ne kenn moo kenn yonent yi kenn doon toog sax bu léegi mu ne borom xam ñoo leen di waaw ñaari waay bàyyi noo koy tàqale ñaari wax ñun yonent yi kenn duñu doon ba léegi man al ulama warasatul anbiyaa ñaari wax ngeen yoo xam ne bëgguñ ma xam léegi nag nga ne ma noonu ñoom duñ doon seen zahir bi man ah kay dañ doon seen zahir bi doon lu muy firi la nga soloon nga bàyyi ko am boo sol yëndi yi bàyyi am nañu ko sol maslaha nag ñu tuddee ko sarax yow ko sax bàyyi nga sarax moo ñëw fii Sénégal bind na ruba saad aminu kullu aanil min duuni ma ishkaal bàyyi ko bind te dafa njëkk wax ne benn soxla maa ngi ci gannaaw maa ngi la woon ca gannaaw départ wéy bi bàyyi des dafa wax ne afalal sab gars yi na ñu tuddee na borom ko Sénégal yëpp dañoo yónni borom xam nga Sénégal yëpp ko yóbbu ak yónni bi dee daanaka borom xam nga moom fii Sénégal ku ñëw ku ñu kuyal mu ne maa ko toog ba mu nekkee leer maa ko toppee moom nekkee ba mu nekkee ci ndigal nangal kii ba mu dëkkoo ci Aminata ba mu juddoo maa ko topp ba mu màggee maa ko topp ba mu xaree sangam ba mu dee sax xam naa xaree ko jullee am na fi jullit ko ci ban am na fii bi bi Bambel non am fekkee na man waa xaree ko jullee am na fii Sénégal ci ay sëriñ su mag Sénégal fii
am na keneen ko wax ne yàlla sumaan ba mu bëgg dafa coppar ci leeram nga coppar ci xamal leeram nga bàyyi la ko wax dëgg fa taa tëjli saak bal wax yi ma bàyyi mu mën a dóor gars yi dafa ne dóor nga daana la coppar ci mooy man yàlla mën nañu du jëmam may ko menam ya may ko tuba ko jëm may ko lépp nga laa ma coppar ci xaa yow coppar kay du ko des sallallahu alayhi wa sallam li yëpp da ay gàggal ci àddina bi tey te bàyyi mooy gàggal kon maa nga war ci jamono yonent yi kenn du leen doon wala war sa ànd bi ay bàyyi sax moo ñëw fii ne yonent bi afalat mooy sona kan moo samsu mooy yonent kon dee na bàyyi loolu wax kon yonent dee na xamoon waaw déglu ismaata taa bu fekkee dee na su nga ko wax lu déwul de kon dafa ànd gars yi ba mel ni mu ngi ñëw ba gars yi dëgg mu ngi naan dafa afalat samsu diini ñen diine ba sono mooy dee na yonent dee na nga ne kon yonent dee bàyyi na yonent mu ne dee ismaata taha bu fekkee taa dee na laaw soma su ma xamal war a salaama dalal te bi du dee su ma xamal war a salaama dalal waaw salaama dalal kay salaama dalal ak léegi kay ñu ne ma bàyyi bu yonent bi diwul waaw fu mu ne bàyyi na boo lohoo xayaatun fil xabri fa taxa xeeru faani fa taxa xeeru faani bàyyi wax lii waxu bàyyi la ba tey fa taxa xeeru faani ñu ne ko la mu ne fa sax mi istiqaam fa sax mis intiqaam nga bàyyi yónni adama fi intiqal fekkewul xoolal rek bàyyi ni muy gis yéen tam mu ne fi intiqal fekk ba léegi intiqal muy taxoon mu taxoon ci kawn bi tey mu nekk kii ëllëg mu nekkat kii ëllëg mu nekkat kii nga yéen dee na mu ne dee waay ji yéen ba feeñee màkk dama ne bërit ñëw faas toog day xamatu mu ne bërit ñëw Sénégal toogaat daa xamatu parce que rasul la si laa ilaha illa yonent bi ñetti melo la ba mu nekkee màkk ba mu nekkee faas bi fi fi Sénégal jëf baay dana si yëpp ma yas lañ tout le monde maa ko dëgg ay mayas yu soobu ne ay sëñ ba amul asal amul amal fa ko defee moo tax far jul far ni mu koy defal da nga doon li xamal julli gee da nga doon li xamal suba teel day doon li xam suba day doon li xam takkusaan day doon li xam dibi day doon li xam julli bu doon bii rek lan la naa la kenn ko loxo kenn loxo kenn moo tax sëriñ si rek lañ wala ko ndox bàyyi ne ko war na dali xamal Cheikh ne ko war na dali xamal jël ne ko war na dali xamal par as ne ko balance ne ko war na dali xamal juróomi rek lañ war na dali xamal sëriñ si des yëpp nag naa fi lay rek ba nekk topp ba nekk leen ñooñu amul farta ñooñu topp amul dansé bale amul dansé bilaay nit ñu war a ba ko waxoon oh Sangue Ndiaye barke Rasul man li ma nit ñi wax ni yëpp maa ngi noppi ci loo xamul foo war àdduna tukki kon ni ñoo nekk léegi nag balaa ko tëjal kon xadis ak waxu baay bi bàyyi waxi li yëpp pare xam maa dum de waaw kaa leen bi bàyyi waxi li yëpp pare xam nga li bàyyi dëggati ci gàttal bi bàyyi yun salam dee na yun salam fekkee dee na àdduna day des lëndëm ak nangam nangam kon diw ñu ne ko ne mën fataatale fan ak monsieur Intiqa bu mu teg très bien bala ngay jëli bu jël moo saal aminu boobu baan wali haasa lam yurusu badu xal la xayu ki misl bawaali wali haasa la may bana mu ne lii moo tax yonte di ko doon man naka ngay doon ko mu ngi dund ku dund ngaa ñaar benn góor ñaar jigéen benn te mu ngi dund wala haasa la badu xal yurusu xayu ki misl bawaali ñu ne bàyyi ko ñu naan mu ne mën a xaalim moom bu la tax doon ma am wàll dala bàyyi doon ma am wàll kon nañ topp Cheikh Ibrahima moo gën nit ñi sëriñ si nañ noppalu ba ñu wax trop lii moo tax nit ñi jaxasoo ci at mi jaxas bi nit ñi xoolal bu yéen xew-xew bu am yi ñëpp boobu dem te dara dof
dara tous. wala nga dee bu ñu tudd Sénégal duñ tudd sa bàyyi. tudd ay kër bàyyi dañ ko bakkee. dañ ko ba parce que mu ngi xam ku kuy bañ. dara li ma ni moo gën a ma xam yëpp. Senghor mos na oote fii Senghor loolu lay jeexalee. Senghor mos na oote fii daje sëriñ sax boobu sëriñ dafa bëri ci moom. mun naa Sénégal dafa bëri sëriñ trop sëriñ xam nga gouvernement bu amaan sëriñ da ngeen sëriñ diw ñoo ayale nga joxe xaalis nga joxe Senghor sonn nañ ci joxe bi. mu ne xaaral ma seen sëriñ bi Sénégal Senghor oote nag léegi nag ndajee ci palais bi te ay seen su bari jël na benn fauteuil bu mag bu rafet teg ko moom pour moom ñun pour moom sëriñ bu ñëw rek xool fauteuil bi bi sa war a boo toog ba sëriñ sëpp toog baa ngi door a ñëw ñu bàyyi ñëwee nag ñu toog yàgg léegi sama ñëw na sëriñ bi ñëwagul yaa ngi jóg mën a kon bu xaaral si kanam wala c'est bon mus wala mën a sëriñ ñëw waaye sëriñ bi lay am sëriñ bi ñëwagul boo bàyyi rek ñëwagul rek gaa yi sëriñ bi ñëwagul rek ñu sama dugaat toog léegi mu doon yàgg mu ne génnaat na sëriñ bi ñëwagul gaa yi ñëwagul mu demoon toog benn ton te dokk bi ne asalaamaaleykum ñëpp def maaleykum salaam gaa yi bokk naan fee toog ñun ñu rey maa ñëw rek toog si sit boobu nen bët la joroon asalaamaaleykum daa fekk ko rek mu toog sama da pour génn sëriñ bi ñëwagul ñoo ko sëriñ ñëw ne kay ñaas bi maa maanaam déwul gars yi dara rek lii la extrait dafa muusoon Senghor bu muusoon extrait gars yi ba jàppale xale bàyyi ba sëriñ bi ko dafa foog ba foo toog bàyyi toog bàyyi sax pour benn gars yi moo ne ku oote sa kër amul kër ku oote sa kër c'est boo teg moomatuloo ko waaw ku oote sa kër loo fa teg moomatuloo ko yow dañ ko moom kon siis bii ngeen damay toog dañ ko moom moom bàyyi ba xam ne Senghor ne Senghor wax ne ci tamit boppam mu ne man bàyyi mënulu ma dara Senghor nee na bàyyi mënulu ma dara maa ne Ibrahima Niass man mënulu ma dara gaa yi def ne dafa yëpp bàyyi benn bés na man dangeen ma laaj lu tax man a bàyyi mënulu ma dara añu waaw sama ñax wax bàyyi mënulu ma dara mu ne bàyyi damaa xam ne géej la géej nag boo ko jigul du la wan du wan moo tax ma ko doon sëriñ bu nuyoo voilà foofu mooy Cheikh Ibrahim ci ay tegtal yu gàtt nañ ñuy góorgóorluwaat santat yàlla ñu ñëpp ñu leen ca yow waxtaan yaa ko moom donte nag waxtaan boo xasee am ñëpp a koy bokk maa ngi mujjee rek terminé ku xoote maqaama ci maqaama yii takk nga sa yaay ñeent maqaama ñu wax ñeent rek la mooy la wala sa baax yàlla di ko am na ku mu ko jox nag laa ko yónni sama ci kaw saa yu seetal ma sa baax na bàyyi wala lu des léegi jëkkër ji moo jëkkër ji war tam def ñeenti maqaam yi koor moo des moo tax bàyyi mais dikk diina da xaaka dikk ra wala kul la am wala si man ab kaarin chiama ikrum wasmaha illa wasakal muntaqal léegi nag zaman day dox bu zaman doxee jógee asal nga ne waaw léegi waaw bu fekkee lii la xam nga laaj ma Sénégal rek nga ne waaw Sénégal bu fekkee ne léegi nag yow da ngaa bëgg wax ne pays bi jeexal naa su daal moo doon pays bi jeexal léegi nag kon bañ nekk ci asal rek maa ne demal asal arman na ko bu yàgg gis nga boo ne baalaam sin miin ñeent jigéen nañ ci asal asal xalaa ko mooy naasul ko ci ullu yi ko naasul am boo ñëwee bis na arman rek tey génn ba ne alhamdulilah xam ko toog te naasul sax kenn nga koon kontaan parce que lu génn ko nii da nga xam rek noppi waaye ba ne bis na arman rek bis parce que naasul boobu alaaw bi day deewaat moo tax ñu toll instant rek la yàlla may ci yonent yi mu ne àlla ma rabbal anzil ay na may demee instant moo ko am amul tax xam donc fu instant toog moo tax
moo tax boo toogee ca rahim yi bàyyi na booy umma takkase fi mu ana som ilaa bari rek rahim yi ilaahi ko réy ma xam Cheikh Ibrahima léegi rahim boobu nag ci asal fu ko bàyyi dénk noonu nañ ko dénk noonu bàyyi ko dénk fa mu toog dañ ko wax te dee ñu doon noonu yëntu yàlla bàyyi yëntu yàlla xam nga saa bi nii waaye noonu moom bàyyi ko dénk fa mu toog moom ñaa noonu moo tukki àddina ti àddina bàyyi na ko dégg nga al faatu adi ahadi ke di yow faatu adido al faatu xaadim faati gi mooy la mooy kubbi àddina xaati mooy kuti àddina bàyyi moo du noo moo tax saa faati bii billaay li ma ci daa ci wax doo xam ne ci kanam xaalis tuuti gars yi ne ne moom la kur yi moo jox Cheikh Tidiane moom la ko loolu lan lay wax du dëgg Sadi Fati Sadi Fati bii billahi lasi laa ilaha illa huwa laa wax bàyyi des moo jox Cheikh Tidiane dëgg la waay xarke waay nga ne ma sa jaay wax dëgg man gaa moom la ko doxam nga asalaat dox nga asalaat asal kan la bàyyi ñu ne ku njëkk génne ay yow daf nga yow xam nga ko lii bàyyi moo tax sama jaay xam nga ko lii bàyyi te saa di fàccee boo jëlee ahadi bi sana toog nit boo jëlee xoolal boo jëlee ahadi bi boo ñu asa boo ñu xaqaay da ngay boy sax ay di ak waa indi yëpp boole ko def ahadi ahadi mooy sax da ngay jël bii boole ko doon ahad yi loolu ahad te ahad yi boobu am na ko moom nga wax ci abad mooy Muhammad ya abad abad ahmad abad abad xilaafa xaqaay mat moo tax yónte moom xaqaay billaay wallaay seetaan dóoru la xam dëgg la de si kamu ci moo tax bàyyi des bàyyi ku dul dee ku ñu wax bàyyi mooy lan nga dee bàyyi jël sax nga jox ko Cheikh Tidiane moo tax effectivement moo tax yéen moom la kurdi ko moom la kurdi mooy nag Mouhamadou kurdi yu firi loolu kii ba da góor firi yow bul tiit moom la kurdi mooy nag Cheikh yi bu leen ko wax Cheikh yi la ko jox Cheikh moom la kurdi yu moom la kurdi yu kay leer koy moom la kurdi ak kurdi yu may kan non moo kan moo la kurdi ngay wax rek moom la kurdi mooy kan kooku mooy Cheikh Islam moo jël asal ko jox ko Cheikh Tidiane yi Cheikh Tidiane taw moo tax bàyyi déglu bi mu dund fii dafa dana sall bi ne jàngaleen sall bi ngeen tolloon mooy bii man nga jàngale sall ba ca pays parce que man maay am la may bii yàlla waaye war ma ci wolof sax foofu yéen déglu leen diine sall bi bii la bu saa yi dégg mooy bii ngeen jàngale man ma ci pays laa ko dégg kon ba ci pays kan la xanaa ay wax li saa yi bii nañ xalaat lii bàyyi wax jàng sa bi nga toll bii bu ndaw bii nga xam ne jàngale ko alfar bii daara bii waaye man ngeen a bàcc parce que man bàcc pii maa ko ma jàpp parce que maa ngi loolu la bañ pii waaw dëgg parce que la muy pii ba aslan ne bàyyi ko moom moo jox Cheikh Tidiane léegi bu ñu seetee nag c'est daan daw ba ci waxee mu taw al fatihul ne abadat xaatimul ay fii il far boo xam ne foofu laa dàq moom muy fii ma tax ba ne allahumma taxal foofu luy allahumma allahumma ya allah bu la yàlla de allah yàlla nga mën a firi te allahumma boobu dañ ko apprécier dañ ko apprécier comme ni nga waxee RTS mooy rajo télévision Sénégal allahumma dañ ko apprécier allahumma xam nga loolu xool da ngay bind liif bind laam bind asaqeer xam nga lii mooy allahu xoolee fii baax li may wax fii la koy jeexale parce que kii ngi jox boo jëlee allahu xoolal allahu de liif la ak laam ak asaqeer bi nii mooy allahu asaqeer gii da nga xëcc ci digg bi nii muy alkubeer nga bi def miim léegi allahuma mooy allahu muhammadu bu nekk allahu muhammadu nag lu pii bi lan la foo jàng ci asal man ay moom ne ci asal allahu war su a xaqu an yurduhu wala an yurduhu ma an yurduhu lii mooy allahuma parce que yàlla ak bàyyi yàlla bàyyi yéen sax fa mu toog ak bàyyi lii mooy allahuma salli xoolal salli alasana Muhammad rek abal génn yun sam génn alfan war ko naa sax xibla seet na doo génn saa yéen war nga sama ko naa sax xibla bàyyi génn mu wax nga sama san bàyyi génn wala xam ko dara sa ba naa su génn dëgg la kon saa fari nit la billaay wallaay wa tax bàyyi jàngale ko yéen bii ngeen xam ma jàng ba jëppee man bàyyi lam lay piyal te li ma ko bàyyi la xam nañ xam ko bàyyi di sental baax
ba sax wax nga mu rëy ci yow la nga di looy di dama nii laa rek Baye Niass moo jox Cheikh Tidiane Sadio Fane dëgg la waay ñun de bokkoon ay umar ko ku lu fi am bàyyi la ko jox ku fi am dara bàyyi la ko lay xoolal baraya mooy lan baraya bi mooy arwa asbu akar bàyyi ma ne indi ne xam lan Baraya balaa baraya yi man bàyyi benn waay feeñ ne fii Sénégal man xale bi ni ma xaana xam loo xam am foofu bi voilà rek ba yéen toppe ngeen waaw man mi waxee maa man am responsabilité yéen ñi dul gi am na responsabilité man maa leen wax rek waaw xam naa ni ma ni ma xam am foofu bi waaw bàyyi na ko doog ba taal na ko xool ma indi nii xam nga baraya man lii balaa baraya doon man mii am ko taw fii naan falaa bu demee chagwa ila laay xurbati man aw dina xam ne jëbril kase an ne ma kil siri laaj ma ko xam naa ñu mbéjee gars yi xanaa lu toppe taal ba day xam lu toppe illa dëgg la affaire la macha allah yooyu ay mbiru bàyyi la yoo xam ne dañ koy sànni tamit di ko teg dëgg la même boo xamul taalibaay même boo xamul xakka bàyyi wax muy bàyyi rek muy bàyyi kii ni ma koy way bàyyi taalibaay di ko wax ay waxata ma fat yi inde mahdi man jamiwu xam sa i yooyu gaa sa numéro way sa numéro tapet la ay fees ba dee di wax waaye dama naa moom kay ni ñëpp ñu baax lañ taxawale wala di la tax wala dama naa xam ne xamal ko duwaan ay ta kon laa la dëgg ma dëgg ma voilà yooyu ala mbir mi yow bàyyi lu bokk bàyyi moom lu bind moom bàyyi moom nga tax bàyyi taw naa lu bind daa xamu ko bàyyi xamu ko Cheikh na xamu ko Cheikh bi ñëw dox yéen sa xamu ko yéen sax dafa ñëw fii toog na ko sakku te beneen démb di islam yàqu nga law xanaa ñu dox ko xamu ko bureau taxawa moo xamu ko woon la ma dama wax li te yow yéen sawenkan prophète mu effacé ñëpp ne tey ku sakku diine bu islam da nga pet laaw Cheikh da xanaa xamante ne bureau taxawa su ma taraka bi téléphone tan su jamil wa tabtulwa wala toog daxan tari xanaa xas na xamatoon loolu moom xam na ko maa ne waxat tante baatu kàllaamal xale bi ula bu bay jeex ñëpp loolu xam ne boobu kenn mënut ñoom dul dem dara xamuñ ko mu naa xatu Saali xasamu lu ma rayatu mu ne xel sa kañu leen xanaa ba mu taxaw biir wa taxaw ay lu muy sol ne biir wa taxaw xam nga biir taxaw may rek door taxaw na àll biir may rek déggante leen mbaax wa taxaw al arrière mbaax mooy kat xanaa yéen du baax yàlla du baax yéen du baax seetaan du baax bàyyi du baax déggante leen mbaax ñii ak ragal yàlla ñii waaye bu leen tegee ak noono kay comme noonu ñu seetaan bàyyi noono yàlla dëgg la yéen dig la ay birru mooy yéen daal ma xam birru la Cheikh Tidiane birru la bàyyi si birru la déggante ne ñii ci ñi taxawa nga ne fi nekk taxawa dëgg la daa ngi fi nekk taxawa moom la ko rëy mu taxawa rëy du taxawa rëy maa ne kii bi la ina sax na la wala la kan moom taxawa biir mbaax yi nag bu ñun baaxul seetaan baaxul dégg leen mbir wa taxawa ak bàyyi waxtaan naa Uduwaat xanaa bi kon uduwaat bu leen tënk ay noonante moo noono ñii te bàyyi ñes moom wala nga dee ñoon Sangue Ndiaye moom day jëkkati mag ñi day sàgg mag ñi man sàggoo mag ñi ay sàgguma mag ñi ba ma toll li du li mën a suma isar bu suma isar mi débat bi daaw jég dëgg la te suma isar boobu loolu li beneen moo taxaw ci digg xat bi téy bi ko na xam na ko nekkal daga ñu ko Sangue Ndiaye du taal yow bàyyi boppam la fi nekkal moom day xoote bay sàgg diw saaga Cheikh saaga Alaaji Malick saaga naa lay may yow man ko war man dama saaga Alaaji Malick yow wax loo xam waaw yow yaa mën a tooñ waay te waxoo dëgg xam nga ne waxoo dëgg yow la ma Alaaji Malick la ma waaj def ba waaj doon xam nga yow boo ko doon dee waaye dafa amu ci de ndam leen ci ma lis wax keroog ba ma toogee ñëpp par rapport di rey Sangue Ndiaye rey ma naan rey yow ma leen ñëpp taxaw ak seen armée ka am sa jaasi kaw xale bi nii ñëpp jaasi ne Sangue bu dëgg fi ñëwee
may leen kon da ngeen rey Sangue Ndiaye du ma tee dugg fii maa ngi ko dëgg waaye ba mu ne tël taxaw cooti taxaw si xool mba àdduna taw ma romb bay sax ñu sax ma dugg gaa yi dugg fekk su dee bàyyi toog doo ma bàyyi toog ma ñëw rek xam dama lay jël commencé wax xut bu métti moom it xaw ma daw parce que bi ma xeppar nag dama tax am nga loo xam ma ne ko waaw am na lu wax de moo tax ma jógee Dakar fii waaye moom am na dina waxal ma waxee ne affaire tëddee ba pare booy yu bëri dañuy wax ñibbi booy ñu siisi dafa dëgg dafa gën a ñibbi su ñoo ñëwee fii nga xam ne di seen kanam mooy Sangue Ndiaye man keroog nit ñi mel waaye ba nga waxee dama rus am ngàcc moo tax ma kalifa bi ñëw ñu nekk ko kalifa bi xamul wax kalifa mu seetal moo baax kooku noobul la non kooku njiit la kooku imam la kooku moo nekk kalifa bàyyi xamul moom seetal wax ci mbooloo daf ne gaa ñi fañ juum wax leen fañ juum rek nag wax dëgg yàlla fañ juum kat lii Babacar indi xamuñ kooku xamuñ ko woon ko nii kat fañ ngaa waxit nag benn waaye keroog ci mbooloo bi benn waay xam naa kee la faral waaye di bi sañ waxee loolu waaye ñu për nit ku ne am na kalifa bi kon yow da ngaa bëggoon kon yow da ngaa bëgg wax ne di yaa wax loolu diw mais nag xaw ma ko la ko woon waaye dafa gaaw wax waaye def tël buntu génte tël na buntu génte sëriñ bi daal lu ma ci mën a xam daal Ndiaye daal ñu indi leer nañ xamee ñu ko woon nii nit naan nañ na ko dafa juum rek fañ juum xam de Malick jël ahadu kii ba Xoresh Ñas jël ne xam ngeen li mu ne xamal yéen sëdd bàyyi yéen doo bàyyi yëpp rek yow toog fii nañ def ndànk nañ def ndànk ci tànn bi parce que yaa ngi man xam naa ko baax kii li mel ci biti li muy denc bi saa yi nga saa ci biti du ko doon ci biti xas ñu xas ci biti yëpp mu bàyyi ndeyam bàyyi ñu bàyyi lépp ñu ko ñëw nekk daal la mën na fi ngeen ko mën a xatal nii loolu yoon nit dañ ko at ci dëgg ñaari nii yéen ñëpp jàngee lettre bàyyi moo ko ngeen lettre bàyyi moo tax ne ko sangam jàngeen gaa yi waaw yéen mag ngeen ko tare voilà keneen lettre lu ko war a bàyyi def ko mu ne que bay saaga bàyyi saaga bàyyi du ñuy saaga bàyyi lu wax daf ne wax yéen ñëpp gerte yi ñëpp yéen foon ci day ko muy leen buy saagoon Cheikh Tidiane de may tontu buy saagoon yun tan san de may tontu tey nag seen leen saaga loolu lay firi ton de waaye bàyyi Sangue Ndiaye dem Dakar ñu saaga sa bàyyi Dakar ngeen bëgg mu ñëw ba nit bàyyi pour dàgg leen mun a xam ne woote mun a xam ne oo ma mun a xam ne moom moo ne moom keroog dama woo téléphone Sangue Ndiaye ma ko def ku la saaga nangam tan ndeyam laa wax maa ko wax loolu la wax waaw ñi tafoo ñoom duñ dara la loolu wax ñi tafoo ñoom